nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex ma wax la li xew ci riimas kon sunu gaal gi yëgle kaay gi nee ma gaal gi heure bu ñu xëyee muy gën di rëngi-rëngi tir bi nay wax de heure bu ñu xëyee gaal gi ci jëmi boppam di gën di weng ka pant nit ñi yu xoo ko jaaxlee ka waaru riimas kon sunu gaal gi bu dee daa jégg liggéeyub jàmbur duna ko wax waaye yow ma ni danger gaa ngi wéy di continuer nit ñi gën di tiit di gën a jaaxle yëgle kaay gi nan man gaa ñi bawunu bu bay ñaawtee fii ci riimas kon sunu gaal mel ni ñuy jàmb da ngay seet ci diggante altine ak alxames ñeenti nit faatu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum agression Tribune yëgle kaay ko xamle nee na ma am na génn jigéen joo xamante ni tamit waa dañ kaa fekk ca Bargny ca kanaale mu faatu seetal loolu yëgle kaay gi nan man Grand Yoff waay sa bëta la may ak say nopp ngay dégg ka gis ni nga xamante ni loolu la ñu faatee taximan bi moo ki nga xamante ni moo faat aw jarbaatam ci xeex nag ba jamat ko mu faatu yëgle kaay gi nan man Tribune ay wax mbir mi yemul foofu de démb donc képp rekk kese laa la wax bërki biik am na koo xamante ni laa wax ci biir këram lañu ko fekk nag gaañi nag léegi ñoom xaaratunu ci biti de ngir dogaale déedéet moo des lay topp mbaanu waaxu ñaadam ba ci sa kër ubbi buntu kër ga waaye ubbi buntu perong ba dunu ca yem laa la wax ubbi buntu néeg ba ni ko wul be tiimale la fital ni la andi li nga yor waa ji dañ ni ko andi saak bi aw néegam lañ ko fekk ni ko joxeel saak bi andi saak bi ñi nga xamante ni moo nekk ci kaw lal bi mbaanu faat la xale bu jigéen ba jabaram waa ndaw si ci jëmi boppam ni déedéet saak bi du dem waa ji sax ci jëmi boppam jot naa yeewu ni waa sa waay jëlal saak bi te dem ndaw si ni ko déedéet saak bi du dem ñu diree yëgle kaay gi naan man ndaw sa yuuxu waaja xuma avolé ko jàpp xuma lu ko mën a jàpp waaye tiire na ubbi yéene kaay bi jam ki nga xamante ni moo di borom saak bi di borom këru ndaw si nga xamante ni moo yuuxu ci néeg bi lee yëgle kaay gi naan man ci suufu ween wa ca thorax ba la ko jam plus de peur que de mal ndax kat sant yàlla waaye ci jëmi boppam mujj na ci génn ndax médecin yi sauvé nanu ko moom ci jëmi boppam naka lan ko jam rek mu jàpp piir bi rek di weñaaru awte naa jam nan ma wuy jam nañ ma yëgle kaay gi naan man waa koñ bi génn ñu topp sàcc bi mu tiire waat bal air bi ubbil yéene kaay bi ba ni mu réere ni mër ba nëga ni kenn mun laa wax ni la diw mi yow caméra de surveillance yëgle kaay gi naan man bu nu sukkandikoo ci ay jiga ñaale waa ji nga xamante ni moom la ñu def li lee ay waay bu nu ko faatoon fu nu jëm ci réew mi duñu ci wax li nu xamle mooy waa ji daal gis nañu ak ginnaawam bi muy dugg ci kër gi waaye bi muy dem gisagunu ko lu ci am ba des lépp dina leer nañ ñi ne aw bëccëg di enquête Sénégal gii li ma la waxoon rek sàccum dënd yomb na de waaye fa nga koy tëggee rang ndamat gu danga ndamat gaa jafe ak lu mën a xew gaa ñi daan def seen liggéey de ba lépp leer nañ ñi ne aw bëccëg léegi ko yëgle kaay naan man waa ji nga xamante ni moom la ñu tiire ci wetu jabaram ci kanamu jabaram laa la wax mu daal di mu blessé waaye nag xel dal na ndax fi mu toll nii tembe dafa mel ni mucc na ubbi yéene kaay bi waa ji xanaa xamoo ni jotoon nañ fee sàcc aw motoom ñoom kay des koo singali rek la ñu bare seen question ak la ñuy laaj mooy ndax Sénégal gii moom la ñu nekk ba nëgënum dañoo jaawale suñu dëkk bi ci digganteem nit ñi la ñu soppeem jikko yee demam lu xew li xew ci diggante 2012 ba 2021 ci diggante bi nga xamante ni moom la Macky Sall njiitum réew mi fi woon gouverneur réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi nan man waa Benno Bokk Yaakaar ay jiga ñaale moom Macky Sall génn nañ de def nañ bilan en lettres et en chiffres léegi ko xamle kaay ma xamal ña nga naan ko gàccaa ngàlla ma Sall ngaari waaye liggéey bu am solo bi nga liggéey ci diggante 2021 ba 2012 ma ne 12 ans yooyu ña nga naan ko jërëjëf merci beaucoup thank you wa merci Mansour Faye yëkkati ay kàddu naan ko Macky yow la ñuy xaar sa retour ci réew mi askanu sunu gaal Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man waa Benno ngay challenge projet Macky Sall bi nga xamante ni moom la am det koo def ci réew mi askanu sunu gaal ña nga naan livre blanc sur les relations de Macky waaye ndaw Samba waaye Macky ak Diomaye nag fii ne nii ñoom amuñu problème de jafe-jafe ba daa bari dafay yëgle kaay naan man fukki at ak ñaar yi nga xamante ni moom la fi Sall ngaari def ci jëmi boppam waa APR ñëpp a ko rafetlu l'éveil lii ma gis lu mu ni ma dissolution de l'Assemblée nationale feu vert du conseil constitutionnel waaye ndaw Samba tête charge yi ci jëmi boppam joxe nañ seen avis jox nañ ko ka nga xamante ni moo di Diomaye révélation quotidien yëgle kaay naan man tas Assemblée nationale tabaat yeneen i député le quotidien yëgle kaay naan man li jëm ci wàllum dissolution du HCCT ak conseil économique social et environnemental yëgle kaay gi naan man assemblée ci jëmi boppam ña ngay reprendre ses pouvoirs nag fi mu toll nii tembe de commission de loi convoqué niki suba ak jàmm ak salaam nay leer waa Benno di fàttaliku Macky Sall te naan ay waay bon souvenir Macky gàcca nga laam réew mi yàqoo ko jaxase woo ko enquête yëgle kaay naan man APR ci jëmi boppam ña ngay teg seen aw bilan de 12 ans yi nga xamante ni moom la fi Macky Sall def ña ngi koy joobee dépense publique yi nee nañ 133 milliards francs CFA d'économie wópp tëllaw la mu def ci électricité téléphone voiture
agriculture logement agence wàllum fiscalité yëgle kaay gi naan man ay mesures yi nga xamante ne ñoom ñoo renforcer le pouvoir d'achat Sidiki Kaba daal ci dëgg-dëgg ma nga yëkkati ay kàddu de lii nag tontu la tontu boo xamante ne nag na nga jàpp ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy accuser Sall ngaari ñoo ko tax a jóg enquête yëgle kaay naan man ndax xam nga ni controversé moo am ca assemblée nationale de jaxasoo pëccëxoo gu mat sëkk ci lu jëm ci wàllum dissolution HCCT geeg CESE gi lay ay ma xamal la ak lu mën a xew Le Soleil yëgle kaay naan man ñi nga xamante ne ñoom ñoo di constitution waa jox nañ feu vert nag président Diomaye ngir mu tas assemblée lii leer na xëy na ndax bu ñuy changé patron réew mi dina gën a ñoŋ ci lu jëm ci wàllum sécurité yëgle kaay bi di Le Soleil naan man ñii de changé nañ patron DIC changé na patron sûreté urbaine changé na patron le commissariat de Dakar changé na patron maa la ko wax de yor yëgle kaay ni ma Adramé Sarr ca DIC dàq nañ ko Bara Sangara ca sûreté urbaine viré nañ ko El Hadji Béti Sène ak Ismaïla Goudiaby ci jëmi boppam ñoo jël lenga yi kaay ma xamal la Pape Mamadou Djidiack Faye moom mooy patron bu bees bi cybersécurité l'évidence yëgle kaay naan man mbirum Macky Sall ngaari mi nga doon wax léegi xanaa xamoo ni Benno Bokk Yaakaar fi ñu toll nii tembe dañoo bég ba fier ci Macky Sall ña ngay bigee ko glorifier li nga xamante ne moo di bilan historique bu Macky Sall bi la ci 12 ans yi mu def ndaje ma nag yëgle kaay gi naan man absence bi nga xamante ni moom la Amadou Ba absenté ñàkk ñëw nag day confirmer ni nag ñoom duñu jaaroob taal xaajaloo gi nga xamante ne moom la ñu xaajalo yëgle kaay gi naan man divorce bi kay lay wone dëgg diggante Amadou Ba ak Macky Sall ci réew mi askan sunu gaal waaroo kay jomet ma ne jikko yi laam lu mu doon lii nag de moom comportement la wala ab yar laam lu mu ñaari bis yi course ka dëggante ay ñun fu nu jëm ci lii ñoo doon course di ay bis tata yëgle kaay gi naan man ca parc Lambaye la xew yëgle kaay gi naan man ñaari nit a faatu ca seen course ba li ci yéeme te jaaxal ñëpp mooy ñaar ñi ñu faat niwuñu woon ca biir bis ba de ci moto lañ nekkoon ubbil yéene kaay bi ñu fel leen nu faatu noonu lii duñu ci wax benn bis ba ñu bàyyi ko fa ñaari chauffeur yëpp daw ñam seen ay tànk waaye yéen lii lu mu doon ay Sénégal fu nu jëm moo ma jaaxal ku ko xam na nga ma ko wax tey laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yii léegi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf kon nag gaa ñi jërë ngeen jëf jàggeen jëf thank you merci également laa leen di wax ci topp gi nga xamante ni yéen a ngi koy topp di ñu teewlu di ñu bàyyi xel également yéen ñi nekk ci biir réew ca bitim réew gis ngeen de waa ji dañ koo fekk ba ci biir këram ak jabaram ci seen kawlal ñu yëkkati fital tiimale leen ni leen jox ma saak bi jabar ja ni du joxe saak bi waa ji ni jëkkër ji ni ko jox ko saak bi jabar ji bañ yu xam naa waa ji avolé dóor bal mu daal di dal ci suufu ween wi heureusement plus de peur que de mal comme le tubaab di wax waa ji mucc na ci maanaam faatuwut waaye kii bu ko faatoon itam lu nit ñi dañ lay fekk léegi ba sa biir kër andi saak bi waay mbete yaa ko fa def commerçant bi lànk ni du joxe saak bi waaw andi saak bi andi saak bi yow nit liggéey bay bëgg a dee commerçant bi sax nangu naa joxe waaye jabar jeenu ko saak bi du dem di jaay mu wax mu ne ko di jaay saak bi du génn néeg du ma ko jox saak bi nu xëccoo dir ba yuuxu xam nga boo dee wooy sàcceey nit ñi dañ naan kër ni këpp naka la ndaw si ni wooy sàcceey rek waa ji ñam ay tànkam waa andi saak bi fekk la sa biir kër di la andi saak boo xamante ne yow ba nga koy yor kenn xamul noo ko yore liggéey dem jaay wàcc ñëw ñu la andi saak bi ay yow ñun nag suñu réew mi nag ku ci mën a wax dara na ñëw nag ku ci man dara na ñëw nag andi saak bi gën a yomb andi saak bi gën a yomb fekk la sa biir que ni la andi saak bi yomb na duñu ko nangu de loolu duñu ko nangu moom am na yoo xam ne moom nag dañ ko dul nangooti nag sax nag ci réew mi nag andi saak bi yombul ba dee bëgg a dee fekk la sa biir kër ni la andi saak bi xoolal ñii doon course man nag Sénégal dañ ci wax ñaari bis yu course ba fil ak nit mu faatu nii waaw course dëggante maanaam kaalu rawante ku gën a gaaw sa morom jaxate man nag lii nag war nañ cee wax de sëñ Abdou Salam Sarr maa ngi lay nuyu nañ ci defi tegtal wax ci lii ba jën xuja na ñépp ñëw ñu wax ci lii waaw bàyyi daam borom njëre lii nag war nga cee bind dara nag xoolal man nag gaañ àjjuma mu baraak laa leen di wax yéen ñëpp di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam tey sama xol bi moo jeex tàkk rek waaye maa ko diggee maa ne ku commenté ma tudd saw tur suba ak jàmm ci samedi bi dinaa leen béggee yéen ñëpp
du ma wàcc kenn waa Mbuur waa Thiès waa Kaolack Sédhiou Touba Matam ba ci Kicoor biir réew bitim réew merci beaucoup jërë ngeen jëf Pirum Ndëri jërë ngeen jëf Gosaas jërë ngeen jëf Faas jërë ngeen jëf Njaaréem ci Ami Diop mais ndax amoo Ami Diop may jaay ca marché Njaaréem ba yow chéri Mamour Fall nga naa ma kuy Ami Diop caw kooku nag mooy sama awa buru këram nag waaw lu ci waay man cum kenn moom ci réew mi maa ngi koy nuyu di ko bëggee di ko jox wàcc waayam ayca ñu joxoon di dig daje kon ba suba ak jàmm mbaa kontaan ngeen ma ne bëgg ngeen ayca kon ba suba jërë ngeen jëf